mbokk yi abonné wu leen seen chaîne ngir benn xibaar bañ leen raw lu doy waar nag moo xew foofu la ca Kébémer foofu nag benn ab sàcc la ñu dàpp dóor ko ba nga xamante ne nii dafa génn àdduna Seneweb nag mi ngi joxe information yi foofu la ñuy xew ci Kébémer moom nag sàcc bi mu ñëwee si nga xamante ne nii moom mooy commune de Kébémer mooy quartier bi naan Gala fa la dem sàcc fa di fa jéem a sàcc ay téléphone portable ak i ordinateur ñoom nag biñ ko jàppee dañ ko dóor yi nga xamante ne nii bi ko sapeur pompier yi jël see ba yóbbu ko ci poste de santé bi dañ ko doon évacuer hôpital wante nag bu demee ba foofu noonu affaire yi dafa metti lool ba nga xamante ne nii dafa mujj génn àdduna moom nag ki nga xamante ne nii moom mooy sàcc bi moom nag ñetti nit nag yoon jot na leen teg loxo waaw police Kébémer nag jot na leen teg loxo ñoom ñett la ñu jiñ pour le moment ne ñoom ñoo dóor sàcc bi ba mu faatu génn àdduna ñoom nag niee nañ ko pour le moment dañ leen a déféré en attendant di xaar li nga xamante ne nii moom mooy suite enquête bi waaye li wóor moom mooy police def na li nga xamante ne nii moom mooy kër sàcc bi bu mu fa demee fekk na fa ay téléphone portable loolu moom leer na nañu